waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. beneen yoon ñi ngi wax alhamdulilah di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku la def teraanga fexeel ba fay ko lu ëpp lim la def soo lottee ci yooyu bu mu njëkk ci buntam ñaan yàlla. ñi ngi ñaan yàlla yàlla xool leen bëti ngërëmaaneen. ñi ngi ñaan yàlla rus bàyyi ci yéen. ngeen fi jógee fu ngeen tasaaroo fu ngeen dem yàlla na doon dolleeku. yàlla may leen wér may leen taxawaay. ñun ay daf ñoo jox addiye rek taalibe yi loolu kon moom lebal leen ay njabootam. mu ne képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah amu leen droit yi tànqam lu ooteem. ñooñu nga xam ne ci loolu lañ nekkoon ñenn ñi jiitu nañ. Cheikh Hadjine wax na leen la ko dalee ci Alaaji Abdoulaye ak Babal Hadrati Seydi Ali Cissé ak ñi jiitu ñëpp su ngeen doon ko duñ jeex. waaye ñooñu ñëpp bàyyi leen dafa leen màngoon pour ñu xidma saabay yonent yi saabay baay saabay Cheikh Ahmad Tidiane. kon nag ku ñëw fii yàlla nga fi jëlee aaja ci xam ak li ngeen ci xamul yëpp yàlla xam na ko. ñun rabbil alamin kenn ñaanuñ kenn yàlla lañ ñaan. yàlla bàyyi lañu jox bàyyi ñu itam moom ñu ko laaj mu ne laaj leen ma jox leen. kon nag li ci des lu manqué rek ci ñun la suñ melee li nga xam ne noonu la bàyyi bëggul ci ñun kenn ku nekk nga def sa seetu sa morom di ko yëkkati di ko jàmmal di ko éy nañ jàmm yooyu dafay ñëw ci yow. léegi nag ñoo xam ne dañoo yàkkamti ba nga xam ne maanaam dañuy wax ne ñun muqaddam yi ñun seex yi ñun ko ne suñu oote bàyyi sax ñu tàntale ko waaye seen bos danañ ci def fu la jumat sëkk. suñu neexoon ñu itam noonu lañuy def waaye ñun ay addiya yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëm ci yéen. lii su desee gannaaw si yéen la su demee ci kanam ci seen kanam yonent dafa wax ne soo bëggee xam ni la day ci yow rek si dal li la yàlla jaral. ñëw nañ tey ci baraba baay ñëw nañ ci liggéey boo xam ne xalifa baayam muy tawi baay Mawlana Alxaaji Abdoulaye moo ko def su ko neexoon mu defee ko Medina waaye dafa bëgg ñu fàttaliku ngénal li nga xam ne amoon na fii jëloon ko def ko muy dëkkam waaye mu jox ko léppam ba pare ñun ñëpp ci loolu lañ ñun ñu def du baax du ngóora du dara li ñu war a def rek lañ def. yéen nag yéen a ci def su ngeen defee ni nga xam ne ñun amuñ wooti baay boo jaay nañ seen sëriñ jëndee ko taalibe rek lañ bëgg a doon baay rek lañ bëgg a doon. suñ jógoon kër jii ñuy def ci ay suñ jógoon def ko ci nit sax mu fay waaye nag yàlla lañ séddoo. kon nag nañ jàppalante ci loolu te yëpp ci yéen la jëm. Mawlana Cheikh Ibrahim yonent bu nekk am na loo xam ne moom la defal ay saabam moo taxoon mu bëgg saaba bi fii ci Sénégal fii ci nit ku ñuul ci Afrique soo jant mu def fi loo xam ne kenn defu ko fi. kenn ku ne mën nga sa kër waaye su ndeyee ñu ñëpp ci la ñuy defar dëkk bi yëpp. kon nag dañ góor kenn ku nekk ku tardé rek yaa tardé sa bopp. duñ naaxal kenn duñ yelwaan kenn. waaw gouvernement ak lu dul gouvernement bu mag bi ñun moom lañu yaakaar muy yàlla ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mooy suñ bunt jëmale ñu ci yàlla fu mu ñu joxoñ foofu ñuy jublu duñ jaamu kenn duñ yelwaan kenn duñ sàkku ci kenn liñ sàkku ci bàyyi lañ koy sàkku te danañ ko am incha allah allahumma salli ala